tatbiix ko waaye yeneen mbokk yi yu yënguti ci jàngale ñoom it tatbiix ko ba yëf yi agsi fii waaye yëf yi yëmu ci ñaari téere yooyu rek ndax am na beneen bu lënkaloog ñoom muy ñetteelu téere bi nga xam ne mu ngi ko tuddi irshaadul muallim li taalimi kitaabillahi al mun'im téere boobu ndax jàngalekat bi moo ko moom wala jàngkat bi moo ko moom wala way juru kii jàng moom moo ko moom ñoom ñett kan moo ci jagoo boobu téere ak lan moo nekk xasaa isu téere boobu. jërëjëf téere bii di irshaadul muallim xam ne mooy xale bi ay alhamdulillah waaw yi moo fa la lépp luy ay warte ak def ko def xam naa ne jàngalekat am na ci wàll kii jàngale am na ci wàll waaye kii jàngalu am na ci wàll ndax maa ngi wax ci muqaddima bi ngeen a mën a doxal programme bi xarfan bi xarfan bokk na ci li lay dimbali mooy ay waajur yoo xam ne dañuy jàng lool jàng xam naa ne danga koy gisee ne ku ne di ko def maanaam yëru instant fekkewul naa yow ci jógee kii jàng instant kii jàng instant yëpp mën ci ñëpp mën nañ ko jëfandikoo yëpp mën nañ ko nag leeral ay ci keneen programme boo xam ne programme ñeenti at programme ñeenti at nga xam ne ñetti at xale bi xam ne mën naa wàcc bu ko yàlla dimbalee mu yóbbaale moo ko am na ñeenti at yi daal mooy atum moo ko toppaat waaw waaye juróomi at yi nga xam ne moom la jàngale juróomi at jàngaluñ ci kenn koo xam ne ba mu wàccee la jëndee ñi ci yàlla ñëpp ñu wàccee la daanaka ñoo est-ce que ñoom wàcc mokkal waaw waaw loolu mooy ñaar yi ànd def mooy ñaari ànd est-ce que ñoom képp koy jaar xarfan bi xarfan topp lool nafa yi suba yi ak nafa bool yëpp te boobu yàlla moo ko dimbale ba li ñuy wax toppaat bu bari te loolu itam ñu bari dañ koo xaw a gannaaw ñu jàpp ne xale yi balaa moo ko rek xaw day toppaat te loolu ab temps lay jël ci xale bi boo xam ne bu demee programme yu mos yoo xam ne bu ñu weesee war na ko mën a mokkal ñu jàppale xale bi ci loolu mu jàng alxuraan pare dañ jàngale mooy tam yaakaar naa dimbale bu baax a baax macha allah jërëjëf sëñ Baye Cheikh mu mel ne téere bii nga xam ne mooy irshaadul muallim li taalimi kitaabillahi al mun'im moom la doon leeral ñuy fàttali ne ñi nga xam ne ñu ngi soog a dab ci émission bi ñu ngi fi dalal sëñ Baye Serigne Fall mu am ay téere yoo xam ne daf koo bind mu jëm ci jàng ak jàngale waaye jagleel ko ñiy jàng waaye itam ak ñiy jàngale waaye ba ci waajur yi nga xam ne seeni doom sax dañuy jàng ñoom ñëpp kenn ku nekk am ci wàll mu mel ne téere bi nga xam ne moom la toll woon di ko leeral muy irshaadul muallim bi ngeen di jàkkaarloo li taalimi fi kitaabillahi al mun'im téere la boo xam ne dafay jiide ab dalil la dalilu muallim la boo xam ne jàngalekat bi bu ci tënkoo dina ko gën a yombalal liggéeyam ndax bu ñuy topp jàngale mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci école yeeg yooyu dañuy gis ne ñoom dañuy am li ñuy tudde ay dalilul muallim wala sax ñu koy tudde ak taxtiitu sanawi yenn say sax ñu mën a wax taxtiitu shahri nga xam ne weer wu nekk da ngay xam la nga cay jàngale waaye semaine bu nekk da nga cee xam la ngay jàngale day mel ne Baye Cheikh minwaal bi nga xam ne moom la jël ci irshaadul muallim bi noonu la tëddee li nga xam ne jàngalekat bi activité bi nga xam ne moom la war a def ci bis bi moo xam ci suba gi moo xam ci ngoon bi te war koo ànd ak ki muy jàngal lépp mu ngi ci biir waaye li ci gën a neexati bu ñu déglee bi muy wax nee na programme bi koo xam ne jël nga ko topp ko te moom da koo tatbiix ñeneen tatbiix ko ba gis résultat yooyu ci ñeenti at maanaam mokkal gi day am wàcc gi day am ànd ak mokkal gi kon muy lu am solo loo xam ne dañu koy sant ci liggéey bu mel nii ndax liggéey bu war a yaatu la liggéey bu gën a mucc
mucc ayib la waaye nag xam naa li ma koy laaj rek donte ñu ngi waaj a jeexal waxtu bi liggéey bu mel nii ku ko liggéey toggoo nga ci ay coono toggoo nga ci itam ay jafe-jafe ndax nag bind ab téere yombul rawatina nag ay téere ñu bind ko waaye itam ak fi mu ko jëmale muy ci diggante ñuy xamlu ak ñuy xamle kon lu jafe la xam naa Baye Cheikh boo ñu doon tënkal rek ci jafe-jafe yoo xam ne doon ngeen ko am ci bi ngeen di mool téere bi ak itam bu fekkente ne am na jaaruwaay yu ngeen ko jaarale gannaaw bi ngeen ko bindee ba mu noppi itam loo ñu ciy baaxee. jërëjëf téere bind ko ak tasaare ko ñu ko waxee mu ngi ñàkk coono mel ne coono yooyu ñu gën joo xam ne moo ñu ko fanqal wax sax maa ngi ko bàyyi nga xam ne moom téere yi jàpp nañ bu baax yi ko baax mën naa ne sax moom njëkk am xalaatu génne téere tasaare ba ci yoonu njëkk bi yàlla lépp loo xam ne war ko génne téere gaa yi lool coono rëy ba téere yi moo nekk yooyu tam képp ku yëngu ci alxuraan maa ngi sama ñaan bu baax incha allah beneen bi tam suñu leen mooy jàngale bi mu ñëwee tam gàttandu nañ ko ak comme loo xam ne daal dina du ñu xaar xam ne mbooleem ku nekkee am nga ci baax mbégte yoo xam ne parce que xam naa ci ay signal yoo xam ne daanaka may wax ne man xam ne sama bàyyi ci daara la ñu doon xam ne dem nañ ba jël décision bi jafe maanaam jël téléchargement bi comme seen programme nga xam ne loolu doo fexe wax mu yàgg na am jàng lool dem ba yàlla indi yoo xam ne xëy na dafa gën a xëy na bu doon xëy na xaw naa xëy ci moom waaye mu dem ba boo dem lam daan doxal ci daara nan koo bàyyi ngeen gis ne xëy na tegoon aw yoon donc gis na ñuy appliqué am nit loo xam ne ko bind rek waaye ba lii nii ñuy toog ci mbaar bi jàng waaw loolu itam naa daal loolu daal maa bu ko boole daal muy nëb coono yi wax ne jàngoon bi ci téere xam ne coono yi yoo xam ne wax sax wax ne di ñaan si borom ñoo dolli am xel waaye dañ ñoo dolli itam jënd ci téere incha allah itam liggéey bi gën a yaatu fépp ndax ne bokk na ci suñuy mbébét mooy jàpp nañ ne war naa ma yëg fépp daal war naa ma yëg fépp ñëpp ko jëfandikoo itam lépp li ko waral mooy am bu ñu am wóor am bu ñu am yàqin te lépp koo jëfandikoo mu nekk mën na ci am tawfeex loolu daal yaakaar naa mooy li ñu la joxe téere beneen bi itam xëy na mi ngi tàmbalee yar ci réew mi ndax fu mel ne Dakar ak ay Louga ndax Thiès yooyu am na waaye teewul yeneen régions yi am nañ jafe-jafe maanaam ñu fa teewal man dëkk koo xam ne mos a mën a yëgale loolu itam képp koo xam ne dañuy suñu kàddu muy gis moo ngay jàpp ci liggéey bi rek xam ne ñoo koy daal loxo nga liggéey la boo xam ne lii yéen ñu xaaral fu ñu nekk naa jàngal ci wàllu ci gën a dëgg ànd ak mas incha allah jërëjëf sëñ Baye Cheikh mu mel ne comme ni ma ko waxee rek liggéey bi moom liggéey bu am solo la liggéey bu mat a fésal la waaye itam dañuy wax ne nit ku nekk waaro yi nga xam ne ci nga nekk saa su ne rek war nga ci jéem a xalaat ay yokkute war nga ci jéem a xool noo koy ñoŋale ba mu gën a dem ci kanam waaye bu ñu xoolee Baye Cheikh bi ñu commencé moom émission bi ci fañ ko commencé bi mu waxee ci jaar-jaaram ci wàllu jàng ba ni muy agsi fi mu agsi ci waaru rek la nekk génnu jàng ak jàngale xëy na loolu moom moo ko may mu am ci expérience mën a génne lu mel nii lu am solo lu mat a tasaare lool mat a yaatal lool ni mu ko waxee nag téere bi téere bu am solo la wala téere yu am solo la yoo xam ne daf koy jagleel mbooleem koo xam ne da ngay yëngatu ci jàng ak jàngale moo xam kuy jàng nga moo xam kuy jàngale la waaye moo xam waajur wi sax
ndax waajur wi sax mën naa am téere bi di ko topp di ci topp ki nga xam ne moom mooy doomam loolu am solo la. te bu ñu xoolee ci wàllu jàng yeneen réew yi nga xam ne dañ ciy avancé lool ñoom noonu lay demee programme jàng bi ni muy tëddee du jàngalekat bi kese moom moo koy xam waaye daf koy xam ki ñuy jàngal day xam fan lañ jëm waaye way jur wet day xam njàng mi fan la jëm da koy mën a saytu di ko mën a topp te day mel ne programme bi loolu la indi. beneen bi ci nekkaat itam moom mooy jàng ak jàngale comme niñ ko waxee liggéey bu màgg la bu rëy boo xam ne saa su ne ci ak nosu la war di tënk day mel ne nag téere bi nosu googu mu ngi ci biir liñ ci jot a liir mbokk mu ko jël jëfandikoo ko da nga gis njariñ yooyu bu baax a baax a baax a baax ndax ak nosu rek moom moo si nekk bidaayatan ci fi nit ki di commencé ijji ba ni nga xam ne noonu lay jeexalee téere bi yàlla bi te muy lu am solo nag kon Baye Cheikh dañ lay dellu di la ñaanal bu baax waaye di la jox itam kàddu bu mujj gi lan rek ngay tàggoo ak itam bu fekkente ne am na looy dolli waat ci liggéey bi nga xam ne moom nga teg suñu kanam lan nga ñuy wax bu ko defee ñu jëm a yëkkati jotaay bi incha allah. Amin ya rabbi. Amin amin. Amin. jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikh Fall ñu fàttali mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen bii di Daaray Kamil ci jotaay yi nga xam ne dañu koy amal ci biir safar gi. jotaay bi jotaay la boo xam ne mbokku Baye Cheikh Fall lañ ci doon dalal mu def liggéey Baye Serigne mu liggéey bu am solo bu mat a fësal lool waral ñu am ak moom jotaay bi fas yéene fësal liggéey boobu mu mel ne jotaay bi mënoon naa gën a yaatu lii sax bëggoon nañ mu gën a yaatu nii boobu ndax liggéey bi am na solo boo xam ne lu mat a fësal la lu mat a yaatal la ba mu egg ci nopp yu bare bari ndax ni ñu ko waxee dëkk bi ñu nekk dëkk la boo xam ne bokk na ci li ko tax a jóg xam-xam ci la bokk kon koo xam ne participer la ci dara ci wàllu xam-xam war nañu yaatal ko ñu jotal ko ba ñëpp jot ci xëy na nag programme yu bari yi moom moo waral ñu tënk jotaay bi fii waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax Baye Serigne suñ borom fay la te xam nañ ne dina la fay ndax alquran ngay liggéeyal ndax lii nga liggéey ci alquran la jëm te kenn du liggéeyal téereb yàlla boobu muy neen kon yàlla nañu ci daje ngërëmul borom bi waaye di leen jox dox daje ba beneen yoon incha allah ñuy fàttali ci kanam tuuti jotaay yi nga xam ne dañu koy def ak yéen ci biir safar gi ba mu commencé ak léegi dinañ am benn waxtaan boo xam ne dina fi commencé ci kanam incha allah kon xam naa ne ñu ngi yëkkati jotaay bi foofu ba beneen yoon incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullah. sëriñ bi jërëjëf sant nañu wax jërëjëf Adama Sow la maa ngi jégalu ci njëlbeen gi laa waroon a kiyal tuuti kat tabaarkalla lii bi am na solo lool moom waaw incha allah mu kii ma jox sëñ Ousseynou waaw mu jéem koo tàmpale ay incha allah am leen jafe xam naa ko soxla ak jombut xam naa ne sëñ Ousseynou dina kii ba xanaa librairie